wa bahaun wa tajallat bi nurika zalma o bahru boobu mën nañ ko def tashhid mën nañ ko def xarmu mën nañ ko def xabnu mën nañ ko def xataw maam Khalifa nag indi xataw 33 xasida nga ñëw ci bahru rajas maam Khalifa ña 5 xasida la ci way 5 xasida yooyu moo way boo jëlee bayit yi ci bahru rajas day tolloog 1373 bayti junne bayti ak ñetti téeméeri baytin ak juróom-ñaar fukki baytin ak ñett la ko def ci bahru bii ñuy tuddee bahru rajas 5 xasida nga ñëw ci bahru tawit mu def ci 59 xasida la ci maam Khalifa def bahru tawit mu tolloog 59 bi mu génn àddina 1959 nekk mi ngi junji bi kaamili hubbi wa tawili wajdi rajawtu madidan wa bilaw saria la ilaha illa allah 59 xasida maam Khalifa def na ko ci bahru bi ñu tuddee bahru tawit 59 xasida boo jëlee bayit yi dafay nekk 1086 bayit lay doon junne bayti ak juróom ñetti téeméeri bayti ak juróom benn tawit nga ñëw ci bahru bu ñu tuddee waafir maam Khalifa def ci 44 xasida la ci def muy tolloog li ma maddun bi firi aji tëbb ne ko Seydina Muhammad lépp lu nekk ci yonent yi moo leen ko tëbb bi mu jógee ci yonent yi ñëw ci Seydi Ahmad ak Tijaani Sharif radiyallahu anhu maam Khalifa ne bi mu ñëwee ci sama loxo la ko def 44 xasida la maam Khalifa def ci bahru bi mooy bahru bu ñu tuddee bahru waafir bay di nag ñaata la boo ko jëlee 1056 junney baytin ak juróom fukki baytin ak juróom benn la maam Khalifa def ci xasida bi ci bahru bi di bahru waafir bokk na ci wali yàlla ci la bokk naka noonu alal arjaay ci la bokk naka noonu badar ka shamsi fil ufuqil muniri ci la bokk waaye alaaji wali yàlla buñ la ko waxee ne ci bahru bii lañ ko def mooy bahru waafir te bahru waafir mufaalatun lañ koy waye léegi nga ne wali yàlla ne mufaala nga ne yàlla ne mufaala doo dem maam Khalifa kenn du moom ci xam-xam la ilaha illa allah boo waxee mufaala doo dem parce que dañ koy def li ñu tuddee asbu dafa am lu ñu tuddee idmaar xabnu waxlu tayyu xasbu xaqlu xabdu kafu xasbu mooy sukkoon arafu juróomeel guñ maas boo waxee wali yàlla boo waxee mufaala doo dem wali yàll nga ne mufaaltun maam Khalifa def ko ci 34 wala 44 xasida mu tolloog 1086 wala 56 bayt junney bayt ak juróom fukki biir ak juróom benn ci bahru waafir nga ñëw ci bahru kaamil wali yàlla 53 gisoo wali yàlla 53 bayt moom la nga ñëw ci maam Khalifa ci bahru bu ñu tuddee bahru kaamil boobu ñu koy waye mutafailun parce que musaddasatul ajsaay la boo jëlee ca way bam naan inna saadata wal wilayata wa tuqa maqrunatun bi ijazati al mahmudi ci bahru boobu loo ko def mooy bahru kaamil bahru boobu maam Khalifa lim ci way 906 baytin la ci maam Khalifa def wala 908 bayt bahru kaamil 33 xasida wax naa la mooy bahru xasid waaye bahru kaamil bi 34 xasida la ci maam Khalifa def boo jëlee inna saadata te wax na liñ koy waxee mutafailun nga ne inna doo def parce que inna mutfailun lay doon dañ koy def lu ñu tuddee idmar parce que wax naa dafa am lu ñu tuddee idmar xabnu waxsu tayyu asbu aqlu xabdu kafu boo waxee idmar mooy lan sukkunu zani al mutaarak boo waxee mutafailun doo def mutfailun nga def maam Khalifa def ci 44 xasida bahru kaamil nga ñëw ci baxar bu ñu tuddee baxar mu tas maam Khalifa def ci 122 baytin
la ci def waaye ñeenti xasida la ci waay baaru mujj tas nga jógee ci baaru mujj tas mu des ñeenti baaru te mooy lan mutaxaarab hëbët ramal majid yooyu bu ci nekk maam xalifa benn xasida la ci def baaru mutaxaarab 55 baytin la ci def baaru hësëj maam xalifa def ci 52 baytin baaru ramal maam xalifa def ci 25 baytin xayya maanaa la boobu kese la ci la def baaru ramal nga ñëw ci baaru majid maam xalifa def ci 16 bayt lépp mi ngi junj fanaan tafawutu naasi في حب الرسول على مشارب منهم في شابق الأصل فالبحر يصحو ويحكي ما يفاض به والبعد من سكره كشارب الثمر وبعدهم صار مبحوث الهجاء خجلا مما يشاعر فهو دور في وجهه loolu lay jógee moo tax maam Khalifa man damaa dof ci sopp Seydina Muhammad bañ naa ko sax ba man sama kawar jërëjëf Ndiaye yàlla may la maxana Makka jërëjëf yaay boy saw yàlla may la kala màkk ci barke Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu maam Khalifa ne man damaa sopp Seydina Muhammad bañ naa ko ba man samay we buñ ko daggee samay kawar buñ ko watee dafay jaxasoo ak sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko lu tax mu ne léegoo-léeg nit danga ko sopp yàlla moo wax ne léegoo-léeg sama jaam dana ma jege ci ay naafila di ma jege ci ay naafila ba ma nekk moom maam Khalifa nag loolu moo ma daal ci Seydina Muhammad dama koo sopp di ko gën a jege di ko sopp di ko gën a jege parce que dama ko gisoon ci àll bu sori laa ko gisoon boo demee ci qad hada shawqi ila duri ahibaayi xasida boobu amu leen ko yaakaar naa barqun ta'allaqa fi dayjuri salmaa'i yabdu awaanan wa yaxbu hanka aawinatan wala aynu tarqubu minhu lamhata raa'i fa bittu arqubuhu من بعد ما هيجت صهبي فيوقظ نار بين أحشائي كأنما الصحب من جفني ماطرة فالجسم يجمع بين النار والماء أهد لقلب يعنيه الغرام فما يصيده العصل فيه خير إغراء قلب تياسره الشوق المبرح لا من هب مين ولا هند وأسماء والحب من حبه بروح ممتزج قبل تكون مس الراح بالماء خير الورى المصطفى المولى لحضرته من قبل آدم أو من قبل حواء قصيدة ابن كفي دولين اللي جنت قصيدة maam Khalifa li ma wax fii léegi ne moom la taalif te bu ñuy xool woyam yi ñu ci woy matut ñaar fukki qasida loolu doy na waar de lim taalif benn baxaro jërëjëf Ndiaye yàlla barkeel la ci barkeb Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu